yàlla Muhammad ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi. mu ne ñu ngi lay ndokkeel ci bés bii. bis bii nga xam ne. bés bii nga xam ne. sa maam Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass. sa maam Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. ba muy bind Rabbal Hibaad yi. ba muy bind Rabbal Hibaad yi. maanaam dafa bind discours am. mu ne dafa bind discours am. moom bu ñu wax bu fekkoon ne bindutoon ko duñ ko xam. mu ne moom bu fekkoon ne bindutoon ko duñ ko xam. moo ñuy wax fi mu juddoo. moo ñuy wax fi mu juddoo. moo ñu xamal ne it fi mu juddoo barke na. moo ñu xamal it ne fi mu juddoo barke na. donte nag bu ko waxutoon sax xam nañ ne barke na. donte bu ko waxutoon it xam nañ ne barke na. ndax moom lim feeñ. ndax moom lim feeñ. ndax koo xam ne taal nga adduna bi yëpp. ndax koo xam ne taal nga adduna bi yëpp. ko ak xarfu. fen ko xarfu. ba jeex ak ba jéeri. ba jeex ak ba jéeri. kaw ak suuf. kenn koo xam ne. amul kenn koo xam ne. umpulee ci ne Mawlana Cheikh al Islam. ba buñ koy classé sax. ba buñ koy classé sax. da ngay dégg ñu tudd sëriñ si. da ngay dégg ñu tudd sëriñ si. ñi sëriñ su mag si. sëriñ su mag si. dañu koy classé ak moom. dañ koy classé ak moom. te ñooñu ñuy tuddee sëriñ su mag si. te ñooñu ñuy tuddee sëriñ su mag si. ñoom ay morom yi baayam la. ñoom ay morom yi baayam la ñoon. waaye liggéeyam bu rëy tax na tey. waaye liggéeyam bu rëy tax na tey. boo ne maam Alaaji Malick. boo ne maam Alaaji Malick. boo ne maam Serigne Touba. boo ne maam Serigne Touba. Baye Niass nga cay. Baye Niass nga cay teg. waxuñ sama Alaaji Abdoulaye. waxuñ sama maam Alaaji Abdoulaye Niass. ñu bëri yaakaar nañ ne Baye moromu maam Alaaji Abdoulaye Niass. ñu bëri yaakaar nañ ne Baye moromu maam Alaaji Abdoulaye Niass. waaye fekk Baye doomi maam Alaaji Abdoulaye. waaye fekk Baye doomi maam Alaaji Abdoulaye Niass. maam Alaaji daan na ko wax. mu ne maam Alaaji daan na ko wax. mu ne ñu bëri de ñu ngi wax. mu ne ñu bëri ñu ngi wax. wax ji bëri na lool. wax ji bëri na lool. bis bu sama Ibra mi màggee. waaye bis bu sama Ibra mi màggee. dañ xam kenn ku nekk da nga xam ki la man. danañ kenn ku ne dinañ xam ki la man. dëgg la mu wax wér na. dëgg la mu waxoon wér na. kooku nag moo wax ne. kooku nag moo wax ne. wusulu jami al masikina bi habliya. wusulu jami al masikina bi habliya. tahaqqaqu bi rabbi man lam yukasib bi rabbiya. tahaqqaqu bi rabbi man lam yukasib bi rabbiya. tahaqqaqu bi rabbi. ku ne ci sama buum. loolu dëggal na ko. te loolu dëggal na ko. koo xam ne du wax mukk lu dul dëgg. koo xam ne du wax mukk lu dul dëgg. ndax lan. yonent bi yàlla moo ko seedeel moom itam. yonent bi yàllaa ko seedeel moom itam. ma yantiqu anil hawa. ne ko ma yantiqu anil hawa. moom de du waxee ci bànneexu bakkan. mu ne moom du waxee mukk ci bànneexu bakkanam. lu mu wax rek yàlla ko lépp lu mu wax rek maanaam yàlla la. mu ne lépp lu mu wax rek yàlla la. waaye du ko teg mukk ci bakkanam. waaye du ko teg mukk ci bakkanam. waaye yar boobu yar yonent yàlla Muhammad. mu ne yar boobu yàlla yar yonent yàlla Muhammad. wallaahi yonent bi yar ko ay Cheikhu Tidiane. yonent bi yar ko Cheikhu Tidiane. nga xam ne yëngatul lépp. nga xam ne yëngatul lépp. yonent bi la. yonent bi la. noonu la yonent bi yaree loolu ci baay. noonu la yonent bi yaree loolu ci baay. li gën a jafe nag. li gën a jafe nag. mooy nga yar nit ba mën koo ba nga yaru ba pare mën a jël sa yar boobu def ko ci say taal. mooy nga yaru ba pare mën a jël sa yar boobu def ko say taalu bi. maanaam bu yonent bi bu yàlla waxee ne. mu ne bu yàlla waxee ne. yonent bi du waxee mukk ci bànneexu bakkanam. yonent bi du waxee mukk ci bànneexu bakkanam. mooy koo xam ne boy na ci péeb yàlla bi. mooy koo xam ne boy na ci péeb yàlla bi. lépp lu mu def noonu la. yonent bi lu mu def rek noonu la. moo tax mu am sañ-sañ yoo xam ne. ku dut yonent bi amoo ko. boo ko xamee ñemewoo la. boo ko amee ñemewoo ko. bëri na sañ-sañ su yii nit am sax. bëri nañ sañ-sañ bu nit di am sax. waaye doo ko ñeme. waaye doo ko ñeme. ndax daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. da ngay xam ne. da ngay xam ne. lii moom yonent bi rek ko yeewoo. buñ ne la jël ko sax. yow doo ko ñeme. kon nag Baay radiyallahu anhu. mu ne kon nag Baay radiyallahu anhu. moom itam noonu la yore ay taalibeem. ñoom itam boyal na leen ci péeb yàlla. ñoom itam boyal na leen ci péeb yàlla bi nga xam ne. mënuñoo def lu dul yàlla. ndax lan. laa hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. laa hawla déet pexe. wala quwwata déet kartan. illa billahi ndere yàlla. ku dund loolu. da nga xam ne sa tànk bi sax. wa maa yantiqu anil hawa. sa loxo bi sax. wa maa yantiqu anil hawa. sa bët bi sax. wa maa yantiqu anil hawa. sa nopp bi sax. wa maa yantiqu anil hawa. sa làmmiñ bi sax. wa maa yantiqu anil hawa. parce que waxu waaye dañuy waxee ci moom. kii waxee ci moom nag lu ko neex lay def. kon loolu Baay def na ko ci ay taalibeem. li yàlla def ci yonent bi Baay Ñas def na ko ci ay taalibeem.
ndax kenn ku ci nekk sa xam gi jeex na xam ak yàlla gi des boo xam ak yàlla gi desee nag da ngay dëppoog hadis bële nga xam ne moom la yonent bi wax ne hadisu qudsi wax ne laa yasaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafil al xayri hatta uhibbuhu wa iza ahbabtuhu kuntuhu mu ne laa yasaalu du dëñ abdi jaam yataqarrabu bi ma jege-jegelu ilayya ci man ba ma bëgg ko su ma ko bëggee daal di ko nekk su ma ko nekkee nekk nopp yi nga xam ne yes moo biya moom lay déggee wa basaru ma nekk bëtam yi nga xam ne basaru biya moom lay xoolee wa rijloo ma nekk tànk yi nga xam yam si moom lay doxee wa yaddu ma nekk loxo bi nga xam yattu si biya moom lay tàllalee bu yàlla nekkee say nopp ana say nopp xamatoo nopp kon ki am nopp kan la kii dégg kan la bu yàlla nekkee sa làmmañ kon ban la bu yàlla nekkee say bët kon amatoo bët di kon ñun ñëpp wa maa yantiqu anil hawa wa maa yantiqu anil hawa kenn ku ci mën a def lu neexul yàlla xamul kenn ku ci mën a def lu neexul yàlla alhamdulilah jërëjëf Baye kon nag alhamdulilah Baye Niass lu wér la kon soxna Asta ñu ngi lay ndokkeel yàlla jàngalee na lu nekk waaye bu dul woon sa maam billaahi duñ ko dégg moom moo jël ndëndëm sëpp ko ne xaddamtu la si xat asasu wa innani bisril muqafa laa yuhaddu bina man Baye wali yàlla yi liñ tabaxoon lépp man Baye mabbu naa te man li ma tabax ci mbootam yu ci yàlla Muhammad kenn du ko mab kooku mooy Baye Niass hey Baye gaa yi ne Baye li nga wax wuyu Baye ne Baye li nga wax ëpp na gaa yi ne Baye li nga wax ëpp na di mu ne safaali waqati wala habibu yuqasi wa inni mahbub li taxaat mu qasu ndeysaan yàlla sellal na sama sellal na samay waxtu ba nga xam ne sama temps yëpp set na man Baye sellal na ko lu mu bëgg ci loolu muraadun li xam li sirri min qabli nasati man namm yàlla ci man mu ne namm yàlla ci man mooy jox ma mbootam mi min qabli nasati balaa dara di sosu ma nekk kan min rabbin li kulli aarifin xam nga aarif mën naa yar waaye aarif déggal bàyyi wax waxul ma yar taalibe yi de mu rabbi li kulli aarif bàyyi waroon na yow dégg waxam mu rabbi li kulli aarifin muraadun li ham li sirri min qabli nasatin murabbin li kulli aarifin wal muxlisu ma yar mboolem aarif yi sellal leen kon gaa yi am na ñoo xam ne xañ na aarif xamoon waaye ku leen yar ba sellal leen nekk moo taxoon moo tax mu ne seyru ilallaahi yanti waaye seyru filaahi laa yanti xamal ñu ne ësël mooy ëbëti mooy ësël gërëmoon li ci lan mooy ësël ak lan mooy ëbët bàyyi nañu ësël mooy ëbët mooy ësël bi yàlla ne kuntu kanzan lam ohra fa ahbabtu an ohrifa fa xalaqtu xalqan fa hariftu lahu fa bi harifuni fa bii boobu ba mu ne kuntu kanzan loolu mooy ëzël ba mu ne fa bii loolooy ëbët ëbët mooy kan kon yàlla ak yonent bi yàlla mooy kan ëzël mooy ëzël yonent bi mooy ëbët lu xamante rek jaam ak yonent bi yow mi koy déglu mu xaw laa jaaxal kaay mu wax la yàlla waxee loolu dafa wax ne nekkoon naa kan su boo xam ne kenn xamul ma ba ma bëggee ñu xam ma dama amal mbindeef te ci mbindeef moomu lañ may xamal fa bii boobu boo ko adatee faa bi 80 la baa bi 2 la yaa gi 10 la muy lan
muy 92 jëlal Muhammad miim xadam dellu miim deel muy turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam miim gi 40 la xadam dellu gi 8 la beneen miim 40 deel gi 4 la muy 92. wallaay dëgg la. yàlla taxaw yonent bi taxaw ne. yonent bi taxaw ne. moom itam. jébbihaat. dooraat beneen galang. ne anna minallah wal mu'minun. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah masha Allah kon bi mu waxee ne anna minallah man maa jugee ci yàlla kon yàlla mi mu jógee mooy ëzal moom mi jógee ci moom mi jugee ci moom ñi jugee ci moom mooy ëbët ba pencam yàlla ëbët rek sarmadan abadan moo tax nga naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman sarmadan abadan ëbët cay Baye Niass jërëjëf Baye Niass bu duutoon ak ëbët dara du baaxati gàncax dootu sax loolu la mën a wax ci dégg ko benn gàncax dootu sax naan yàlla ci ëbët ci lay tajalee ba pencam yàlla tajali rek ba àdduna jeexee sax àllaaxira ñi leem ko barsàq ñëw ñu dem aljana ñu dem safara aljana dana jeex safara dana jeex ñu delluwaat ci lan moo tax bàyyi buñ demee ba àllaaxira ba àllaaxira rek des ba laaxiru rek des bàyyi mën a ko def ba laaxiru rek def ndax bu wéet loolu soriwut déedéet soriwut bi waa ji jëlee kurus di góorgóorlu ba àgg ci laaxiru waaw. ndaw wéet ñàkk na baay ñàkk na yaay ñàkk na doom ñàkk na nijaay ñàkk na muqaddam ñàkk na sëriñam yàlla rek yonent bi sax ñàkk na ko yàlla rek kay def boobaa wéetu jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass soxna Absa ñu ngi lay ndokkeel di la ziyaara bu baax di am mbégte dajee waat ak yéen ci lii ñu ngi jéggalu bu baax ci guddal gi waaye li ñu yëg day génn mënuñ koo téye ndax waa ji roose moo roose waa ji mu ne Ibou Diouf da wax mu ne ka daan yónneetul jëmmam far na teew kantom borom a ca gën Seydi Barham mu ne loolu soriwut de kenn ku ci nekk ka lay tëbb ba ngay wax li nit ñi dégg bi ci yëg baay du yow wallaay dëgg la kon nag ku doon yónneetul ngay wax yow bi ngay wax yaakaar na yow la booba dañ laa yónnee bi Baay ñëwee bi mu waxee ñëpp a noppi ñëppay noppi boobaa Baay wax ku leen dégg noppi leen déglu leen kii wax Baay waxagul waaye bu wax ñëppay noppi parce que rox yi xàmme nañ moo tax mu ne karoon yebleetul jëmmam far na teew kantom borom ma ca gën Seydi Barham loolu sori na ci ni ngeen koy déggee waaye gën naa jege nag loolu la bëgg a wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad